allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallim ala afdali xalqihi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam allazi arsalahu rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira wa daa'iyan ilayhi bi isnihi wa ba'd xarajna kal aada min ash-shahri al-mubarak shahrullahi al-azim alladhi anzala fihi al-Qur'an haythu qala fi muhkami tanzilihi shahru ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan wal-hikmatu fi shahri ramadan hikmatun wahida ala wa hiya la'allakum tattaqun lidhalik ala kulli muslimin ba'da al-khuruj min ramadan al-muhasaba aw muhasabata nafsihi hal hadhihi niqat ta'atharat ala siyam ba'da siyamihi alayhi am la qala ta'ala ba'da sardi al-ayati allati tu'allimu an-nasa kayfiyat as-siyam qala la ta'kulu amwalakum baynakum bil batil lidhalika na'ti bi hadhihi an-niqat insha Allah ba'da ta'niha wa du'a alhamdulillah mbokk yi noo ngi sant sunu borom noo ngi sant sunu borom te it jar na nu sant ko alhamdulillahi rabbil alamin mu tax bisu tey li gën a rëy ci lim bëgg na koy defal mooy ñu di ko bakk allahu akbar di ko bakk allahu akbar di ko bakk allahu akbar di ko ca dollil allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila yendoo ko tey yendoo ko suba gannaaw suba ba julli takkusaan mu door a jeex nun ñépp ci lu lañ war a nekk jeexal nañu koor alhamdulillah wala jeexalati nañ ko am na ñu ko jeexalut am ñu ko jeexaloon daaw jeexaluñ ko ren am ñu fi fekkoon daaw fekku leen fi ren te nim ñu fi fekke woon daaw ak daaw jéeg metti woon na lool ndax booba ko seen ma ngay raxasu wala mu takk ko masque kenn ñu muti jege sa morom mu neex ko moom borom bi mu roppi ko ndànk delloo ko fa mu nekkoon ba lu néew a fi des yàlla na fi jóge dem ba faaw kori nañu kon jóge nañ ci weeru koor tey suba ginnaaw suba yépp jaamu yàlla gi mooy wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun yàlla mu ne bàkk leen ma mooy wane ne yéen a ngi may sant ndax daa santaane woon ñépp nanguwuñu woon am na ñoo xam ne mënuñu waaye ña nga doon jéem am nañu ci sonn lool woor ba ngoon li ngay doge da nga koy lijjanti da nga koy dabb daaxe woor ba ngoon
boo amee ñaari dank ceeb doo bërëq, woor ba ngoon suukar te la ticc, woor ba ngoon doo naan bisaab. am na ci dëkk yoo xam ne da ngay woor ba ngoon di jëndi mbuusub galaas dox lu toll ni féeg Pikin di jëndi mbuusum galaas ma daan jar fukki dërëm nga dem dox fi ba Pikin ñu jaay la ko ñaari téeméer, waaye teewul nga ne ca koor gay nab na bi rek di nab na bi rek ba xëñu la weer wi feeñ na. ñooñu day yàlla nee na buñ ci boolee bàkk ma, buñ ci boolee sant ma, buñ ci boolee bàkk ma, buñ ci boolee sant ma, nañ yëg ne koor gi yóbbu na seeni bakkaar ni sawara di yóbbe matt. alhamdulillah, yàlla nañu woor bu déwénee. koor nag bu demee nun ñépp ku ci nekk da ngay làmb sa bopp xool li ñu ne moom lay def ci yow mu ndax def na ko, moo ndax def na ko. li tàmbalee ci bi yàllay woote koor daf ne yaa ayyuha lazina amanu, ñu yëg na nun ñépp noo bokk tool bi. yaa ayyuha lazina amanu nun ñépp la yàlla dugal, daat ne woor leen laalakum tattaqun, woor leen laalakum tattaqun, ndax su ngeen wooree ba wori mu def ci yéen at taqwa mooy lan? mooy nit ku mën a moytuy tere te mën a jëfe ay ndigal. loolu mooy taqwa, mooy nit ku mën a jëfe ay ndigal mën a moytu ay tere. bi mu jeexalee jàngal ñu koor dafa ñu indil ay tomb yoo xam ne moom la koor war a bay ci nun. la ci jiitu mooy bu nu wooree ba noppi seexlu alali jaambur, bu nu wooree ba noppi seexlu alal juñ moomut. waaw loolu daanaka jarul commenté. woor nga ba noppi bul jëlati yëfi jaambur, bul naxa ci nit pour lekk lam am. waaye xam ngeen koor gi day ñëw rek am ñoo xam ne marchandise yañ yàqule woon di ay meew, di ay beurre, di ay chocolat, di ay tomate, di ay ceeb, am na ñooñu lañ yàqule woon ba ci ay pooji ganaar, loolu la ñuy fab rek dugal ko ci biir koor gi fas ku yéenee jaay mu génn seeni loxo ñu am xaalis, nit ñi dee. ana kon laa ji naan seexu leen alali jàmbur yi, kooku bu fekkee woor na ay atit déggul koor. borom bi nee na bu nu wooree ba noppi ba seexlu alali jàmbur yi ba yëg ne duut nu ko defati, nee na la ca tege mooy mbirum weer wii nga xam ne at mu jot ñu ne ñoom diw nañ ci ëllëg sa ñu ne ñoom diw a ngi dooru at mu jot ñu ne ñoom diw wari nañ ci ëllëg sa ñu ne ñoom diw a ngi door a wari. loolu sunu borom nee na yasaluunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajj. xam naa nun mën noo yitteel nu mer ko, waaye boo yëgee ci kaw tuuti bu leen yitteelee bu ñu xëyee mu dañ. waaw danay wax ne masala mi ñi mu njëkk a woor masala mu wér la, masala ñi mujj a woor masala mu wér la. ginnaaw ñaari masala yi wér na nan ko boole muy mel na masala ñu dem. am na ci Sénégal dëkk bu tudd Njaaréem
waaye tudd na Jurbel ñaari tur la am te réew mi ñu nekk comme journaliste yépp defuñu fiq journaliste yépp bu fekkee am na jàng fiqit am na ci ñu déggul fiq bu ñuy umee ñuy guñ article yi ñu ci bind mën naa jaxase peuple commentaire yi ñu ciy def ñun tam mën naa jaxase peuple ñu toog waxtaan ne tànn nañ masala mi bàyyi ma ca des sunu borom moo ko wax ci alquran ginnaaw bi mu jàngalee mbirum koor ba noppi ñaaral ba nee na sunu wooree ba noppi ku soxlaati gasama en tant que chef de quartier bul jéem a jaar ci Samba Ndiir demal ca gasama waaw yooyu soo ko dee seet léeg-léeg nga dem marché fekk jenn waayu lijjanti kët amul téléphone amul xaalis amul dara sango ba sedd rek ñëw toog nga ne ko am nga portable laa mu ne am na de loo bëgg mu ne waawee laa bëgg nga ne mu ne la 300 000 lay jar nga ne ko dafa seer ngeen waxaale ba 250 ndeke 150 lay jar mu dem ba ca marché ba jënd ko jël ko fa ñëw jox la kott lim ci li ca tege la muy jar mu jox ko borom ñëw toogaat sunu borom ne baax na ba ma jàpp la mu jàpp la li muy tekki mooy nit ñi toujours yëfi jàmbur ñoo ngi cay jéem a amee dara waaw loolu la ca tege mu ne bu ngeen wooree ba noppi nag na ngeen sawar ci jóg dox lu yaatal diine ji na ngeen sawar ci jóg dox lu yaatal diine ji na ngeen sawar ci jóg dox lu yaatal diine ji ba ca tege mooy na ngeen jàng bu yàlla ne taxaw leen rek nga ne roj bu ne dem leen nga dem waaw bu yàlla ne taxaw leen rek nga ne roj bu ne dem leen ngeen dem yàlla nu yàlla boole nangul yàlla ñu fekk déwén te weesu ko allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila shahru ramadan walla wal hajju aqbala min ramadan ila hajj baytullahi alharam qala taala wa atimul hajj wal umrata lillah mbokk yàlla jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot weeru koor dem na waaye bu ñu wax rek ne dem na ne alhamdulillah déedéet nañ ko gunge juróom benni fan mbokk yi nañ gunge koor gi juróom benni fan te dindi langage bi ñuy def suñu diggante ak suñu borom ñeme na fi loolu suñu langage la koor gi ñeme na fi jërul gunge loolu du sunu langage suñu diggante ak suñu borom na yam suñu diggante woor nga fanweeri fan wala ñaar fan ak juróom-ñeent ba multiplier fois 10 daal di am 300 jours boo gungee weer wi juróom benni fan multiplié fois 10 daal di am 60 jours nga boole muy 360 jours te at mi même bu dee weeru tubaab 365 jours la bu dee weeru wolof matu ko kon war nga at mi yëpp boo ko gungee ci juróom benni fan gunge gi nag bu la neexee nga tàmbali suba bu la neexee nga am fukki fan door a tàmbali bu la neexee nga am ñaar fukki fan door a tàmbali
loolu lan lay tekki mooy na nekk ci biir weeru koor bi. bu la neexoon woor ñaari fan ci fukk yi woor ñaari fan ca fukk yee woor ñaari fan ca fukk yee muy juróom benn. bu la neexee woor ñett noppalu wooraat ñett noppalu muy juróom benn. l'essentiel daal bara weeru korite wi di jeex na fekk woor nga juróom benni fan te yéena ca gunge weer wi. am nga tuyaabay ku woor at mi yépp te benn bisub koor day dox diggante nit ki ak sawara juróom benn fukki at juróom ñaar fukki at kon juróom ñaar fukki at boo multiplier fois 365 yaakaar naa da nga sori sawara lool kon loolu jar naa bàyyi xel. bu dee jigéen soxna yi ñu am bor ci koor gi ba noppi bëgg a gunge bu leen neexee fas yéenee gunge fas yéenee fay xaw ma fay te gunge waale loolu laa bëgg a wax fas yéenee fay ndax fay gi mooy farata te gunge waale. mbokk yi bu ñu fi jógee nag nu baaloonte àq te xoolante ci bët ndax baal ma àq bokkut ak baal ma àq. ki nga jàkkaarloo naan ko baal ma àq ci sa xol nga tibbee li nga wax waaye ki nga du mooy naan ko baal ma àq yaa ngay mer ba léegi. te sunu borom ne na mën naa recevoir jaamu gu nekk julli gu nekk woor gu nekk mën na ko recevoir ba mu des ñaar ñu jubawut ñaar ñoo xam ne jubawuñu yàlla du recevoir seen dara. te léegi jubóo diku gi ma ngi ca politique ba ma ngi ca jàkka ya ma ngi ca quartier ya ma ngi ca daayira ya ma ngi ca association ya rek kenn ku ne laal sa morom bant ëpp naa def. bu ñu génnee nga dégg ku ne sa morom baal ma àq mu ne la baal naa la àq yi doxoon seen diggante yépp te mat ñaar fukki àq ak ñaar soo ne ko baal ma àq mu ne baal naa la rek amilutoo ko benn àq amilutoo keneen benn àq. waaye day fekk nag mu jóge ci xol bi innamal amalu binniyaati bu jógul ci xol bi sunu borom def naa la baalu la de ndax baalu woo ko da nga koy nax rek waaye yow baalu woo ko baalu woo ko da nga koy nax. ñoo ngi ñaan borom bi yàlla na nu may nu fekki déwén te weesu ko. tolof tolof yi ci koor gi yépp yàlla na yàlla teggi yépp. mbooloo moo toog am na ci ñu wéradi yàlla na yàlla saafara ñu wéradi ñenn ñaa nga tëdd ca hôpitaux ya yàlla nañ jóg ak jàmm te ñibbeeg jàmm. yàlla na yàlla def ci njaboot gi jàmm. noo ngi jub ay élection yu ñuy tudde ay élection législative di tànnaati député yàlla ne mel ni yi fi weesu yàlla bu bant jóg wala xat yàlla na yàlla def jullit yépp yëg nag ne tànni député farata la tànn président farata la lépp luy tànn ay élection ak yooyu farata la yàlla na ko jullit déggee noonu. koo ci xam ne boo faloo may nu jàmm may penc mi jàmm yàlla na nga falu. koo ci xam ne boo faloo lëkkal nu witt yàlla boo falu. rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. اللهم يا محول الأحوال والحال حول أحوالنا إلى الحال أشف مرضانا واقض حوائجنا وارحم موتانا. اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صيامنا وتقبل قيامنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد خير خلقه وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يغفر الله لنا ولكم. سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki jullit yi
xarit yeeg soppe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di balu ak jullit yëpp di leen balu ak di ñaan suñu borom tabaraka wa taala boole ñu jéggal ñu fekk ko ay déwén yu bari amiin julli leen ko te jàmm yàlla na yàlla nangul ñu suñu koor amiin lépp luñ ci def ci aw yiw yàlla na ko yàlla nangu ci barke yonent bi amiin mu mel ne buñ tolloon ci waxtu wi Ali Imran TV dafay delsi ànd ak yéen ni mu ko baaxoo woon ginnaaw bi ñu directé julli gi mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel ci bitim réew ak ci biir réew mi man koo ànd ak ñun julli gi yëpp mu mel ne oustaz def na xutba boo am solo boo xam ne jàngat yu bare bari am na ci biir xutba gi xam naa ngir ñëw ci jàngat yi rek du ñàkk ay tomb yoo xam ne dina ko ci jukkil mbokk yi lenn ci ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi doon seetaan xutba gi oustaz daf na la ci biir xutba gi nga xam ne def nga ko dégg nañ ci poñ yu bari dégg nañ ci lan la koor war a def ci ab jullit ginnaaw bi mu wooree ginnaaw bu koor gi jàlle it yan résultat la mën a def ci ak dundam ba jëf yu baax yi mu doon def ci koor gi mu mën koo continuer oustaz ginnaaw bi koor gi jàllee alhamdulilah noo ngi sant sunu borom di wax allahu akbar kabira walhamdulilahi kathira jërëjëf sëñ Seex ci laaj bi jërëjëf mbokk yi di seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp waaye jaajëfal suñu dëkkandoo yi nga xam ne noog ñoom ñoo bokk dëkk daaru di ànd liggéey bi nuy liggéey fii ngeen ñëw tey mooy daara Ali Imran ñi leen di wan lii ci bitim réew ak biir réew mi mooy Ali Imran TV yàlla nañu am Ali Imran FM ak yeneen yu ci tege sëñ Cheikh bi nu suñu borom di woorloo def nañu woon laalakum tattaqun bi ñu wooree ba noppi mu limal ñu ay mbir yoo xam ne bu fekkee taqwa am na ci lañ koy xamee maanaam bu nit ki wooree ba noppi yàlla da koy tegal ay épreuve yooyu bu fekkee jàll na yëpp li muy tekk kon moom mooy ni mu doon woore noonu la bu fekkee jàllu leen nag li muy tekk mooy peut-être ni mu doon woore am na lu des loolu koor di def nga gis man alxuraan yi mu ci jiital mooy seexlu alal nit ñi yitte woo weer wi bàyyi intermédiaire yi nun la ko toppe kër yi ba lu taxawal diine ji am tabe bay bokk ak say bokk li nga am nun la ko toppe ba agsi ci bu boobaa nag booy dem Màkka boo ajee dana mat boo umra dana mat bu yéematul nag comme automatique la ba demee yeddu mat lu rek la bu yéematul ba demee yeddu mat jërëjëf sa laaj bu am solo bi jërëjëf oustaz ci leeral bu am solo boobu mu mel ne ci biir xutba gi tamit dellusiwaat nga ci lu jëm ci wàllu benn jullit yi rawatina léeg-léeg ñaari événement yi nga xam ne dañu koy nemmiku lu mel ne ñaari woorandoo ñaari warendoo oustaz loolu dafa mel ne problème la boo xam ne lu yàgg la loo xam ne dem na ba sax daanaka léeg-léeg pour bëgg koo dindi sax mën na dem ba indi fitna ci xeet wi ndax léeg-léeg ci dégginu askan wi kenn ku ci ne da ngay jàppe ne li nga nekk rek mooy dëgg la keneen nekk du dëgg ba léeg-léeg dana jur ay féewaloo ci réseaux sociaux yi ndax loolu tàmbul lañ koo dund xastante bi ñii duñu amuñu koor ñii nangam oustaz est-ce que jullit war na am comportement yooyu ci digganteem ak mbokki jullitam waru koo am waaye su mayee seytaane mu liggéey loolu day am diggante jullit ak jullit loolu warul am waaye su mayee seytaane mu liggéey rek seytaane liggéey loolu daal di tàmbalee am mooy ginnaaw tawxiidul mataali dafa am ixtilaaful mataali am mu ñaari masala bu fekkee jullit bu ne wóolu na morom ñu wóolante daañ mën a toog waxtaan kàddu du jib kurpañ du jib kenn du saaga sa morom ñu ne yi bu Sénégal yëpp bu daje woon fi ne ci barab sëriñ Cheikh politiciens yeeg député yeeg ilimaan yeeg ustaas dama ne bu ñëpp daje woon jar nañu daje ko xam naa peut-être mën nañoo xaj King Fahd Palace bu ñu fa defee 3 jours ñii ñu bàyyi leen ñu exposé fi ñu teg masala mi ñu jàpp buñ noppee ñu laaj ña ci des ñoom tam may leen lu ma tam fan ñu exposé li fi ñu teg masala mi ñu jàpp léegi ñi doon déglu ñëpp te fekke ko daañ xam ne kon masala mii moo ñu gën a jekku wala masala mii moo ñu gën a jekku léegi su boobaa mbooloo mais nag ne kon yéen kon jaay dañ fekk si ñi
wala ñu ne mbooloo mi déet yéen fekk si ñi meneen mbooloo mi peut-être duñ leen wax ne du ngeen doxal masala mi mais duñ ko officialiser ko defee ñu noppalu lu ko mooy lii ni nga ko waxee léegi bu fekkee kii dafa gëm ne tawhidul mataali mooy am fu weer bi feeñ ci adduna si dañ ñu ne déedéet gox mën na faa feeñ te du feeñ ci gox sàngam ñaari masala yëpp ñu tànn ci benn rek bu ci tànnee benn ñu ne kon loolu mooy commission nationale loo ko mooy da ngay dégg commission nationale keene coordination des musulmans léegi luy loolu kii moom mooy commission nationale kii ne moom mooy coordination des musulmans ah léegi diggante bi lu fi des waaw am na koo xam ne kii bu fekkee ne comme kii mooy commission nationale comme beneen bi nag moom kii ne moom tam mooy coordination des musulmans nga xam ne ñëpp a nga ci biir kon bii nag moom national bi ñëpp a ngi ci biir mbee ñëpp a ngi ci biir loolu kat neexut a firi waaye waxtaan moo koy dindi kilifa woote ko nu tooge ko waxtaane ko tànn menn masala ba des ñu romb ko daa lay wax ne Yaaya Jammeh mii ci Gàmbi dafa xëy rek la ko rek moom amul problème dafa leen woo rek ñu waxtaan mu ne ilimaan ya ban ngeen ci tànn ilimaan ya tànn nañ be sàngam mu ne kon jeex na man ngeen a ñibbi bàyyi maag la ci des waaw ak Mauritanie de jeex na donc loolu rek la suñu seex loo ko mooy rek fi ne commentaire yi ngeen ciy gis yu ne mën na ci am fekk kilifa nga weddi ko parce que umut fekk kilifa nga weddi ko parce que daa fekk kilifa nga weddi ko parce que wariwut fekk kilifa nga weddi ko parce que daa wari te weddent yooyu nag moo jur kenn ku ne di bëgg a wax ci kilifa kee lu mu ko yeyee te werante ak nit warut a tax nga romb ko moom dem ci kilifaam déedéet waxal ak moom rek waaw jërëjëf ci salaaj bu am solo bi. jërëjëf oustaz ci leeral bu am solo boobu poñ bi ñuy daaneele ci xutba gi rek muy poñ bu am solo boo xam ne waxtu ne lu jor fàttale la ndax léeg-léeg réeróo bi am ci biir jullit yi day bari lool daanaka bari na ñoo xam ne ban gëjee tuddante yàgg na lool loolu ñu koy dund ba léeg-léeg ki nar a njëkk a tudd moroom da yaakaar ne bu ko defee dafa ñàkk fayda mu mel ne sa biir kàddu dégg naa nga wax ne képp koo xam ne woor nga ba woor yi te amaloon loo ëmbal sa moroomu jullit te dindiwoo ko jàppal ne accepté wuñ sa koor kon jullit bi nga xam ne mi ngi bàyyi xel Ali Imran TV di ko seetaan am mbokku jullitam moo xam ne ban amee lu mu jàppante yàgg na moom mu yëg ne bu demee nuyu ji ko wala bu demee seeti ko wala bu demee bala ju ko àq dina yëg ne moom am na lu manqué ci moom ndax waru koo njëkk a def oustaz jullit boobu loo koy wax. laaj la bu am solo tomb lay bu am solo yonent bi daa wax ne sunu borom jeudi ak lundi lay recevoir suñu jëf yi jeudi ak lundi xam nga bu doon tey ñun naan secrétariat bi mi ngi jot ci suñu document yëpp wala suñu dossier yëpp jeudi la ciy jot ak lundi bu dossier yi ñëwee dañuy xool bépp dossier bu amut ñaar danañ ko valider danañ ko signer dana am tampon mu jàll bépp dossier bu ñëw nag waaye bu ci ñaar amee koo mën a doon sa dossier du jàll benn bi mooy dossier bi daa ñëw ñu gis ci bokkaale doo am tampon doo am signature duñ ko valider du jàll parce que da ngaa bokkaale day yàqu la in ashrakta la yaxbatanna amaluka loolooy benn bi bu ñaaral bi ñu xool sa dossier baax na julli yi macha allah ci jàkka ja nga jullee sarax nga fi sax lu mat 50 000 def nga lu baax lu ne def nga ko waaye dossier bi yaag morxu ji du ngeen tuddante da ngeen a meroo sunu bana malaaka yi bii dossier moom tam classé leen ko kenn du ko valider duñ ko signé duñ ko tamponné lu muy wax axiruhuma teg leen fële ñaari dossiers yooyu xataa yastaliha ba ñu juboo ñoom ñaar waaye léegi loolu lu tax nit du bëreeg bakkanam ba du mere kenn ku la mere nag yaa xam parce que nit ñi moom mënuñu laa ñàkk mere parce que mën ngaa def erreur boo yëgut mën ngaa wax lu leen déranger mais yow bul mere kenn fi ne boo merul kenn rek féex kera ba saxaaba ba yonent ba toogam yàgg mu ne mbooloo mi ñaata lañ ñu ne ko mat nañ fanweer de mu ne kii ñëwaat après ci waa aljanna la bokk am waa ju ne tëll ñëpp di ko xool ñu toogaat ba am ay fan yonent bi ne neeti ñaata ngeen ñu ne ko tey mat nañ fukk ak juróom
mu ne fukkil ba juróom-benn ci aljana la bokk. kooka ñëwaat. même kenn nit ki. une troisième fois. yonent bi toog ñu toog yàgg mu ne ñaata ngeen ñu ne ko man tan juróom fukk ak ñaar mu ne juróom fukk bi ak ñett ci waa aljana la bokk kooku ñëwaat. xanaa firnde na léegi. am ku jóg nag di seeti kii lu ko tax a am lii. waa ji lu ko tax a am lii mu ñëw fekk ne du ay julli. du lu muy saraxe. waa ji bu doon Dakar naan moo dàq nelaw ci Dakar. bi mu fa amee ñetti fan gisul dara daf ne ko yow tane woonu te yow yonent bi nee na aljanna nga jëm. lan moo xew. mu ne ko maa ngi yéen ñooy bokk julli ci jàkk ja ñooy bokk woor bokk def nangam waaye daal lenn laa xam ne su fekkee am na moom loolu la mu ne ko sama xol bii laa bañut kenn. mu ne ko loo wax mu ne ko sama xol bii laa bañut kenn mu ne ko loolu la fa dugal loolu moo nu jafe nan ko jàng ndiir nan ko jàng nan jàng bañ a mere kenn nan jàng bañ a bañ kenn nan jàng bañ a parparloo loolu sëñ Cheikh mag ñi dañoo indiloon baal ma àq ma jox gasa ma ne ko baal ma àq xool ko ci bët mu ni ma baal naa la àq yi seqoon di àq dëkkandoog àq lu ne àq ya jeex na parce que doonoo baalante sunu borom baal nu du dëgg waaye fi ne léeg-léeg gis ko wax ne ki bu lay wax sax ni la def baal ma àq lu tax mi ngi mer ba léegi te ginnaaw yàlla daa bëgg ku baal ñu baal ko fukki fan yi ñuy mujj itqun mina naar la kon kay nañ nekk ci yooyu donc baal ma àq yi suñ Cheikh nun la seytaana nag bu waa ji jógee ne naa ñëw woo diw parce que dañoo jubóodi ko parce que daf maa mere seytaana dina la wax ne amal fulla waaye yonti mu ne wa xayruhuma man bada saahibu bi salaam yonti mu ne ki njëkk a chercher morom ji pour juboo kookoo gën moo ëpp tiyaaba it waaye nag loolu seytaan du la ci bàyyi daf naan la yow yaa yor nangam yaa mel nangam lu mu lay jéem a mere na wàññi dépense am lu ne mu wax la ko nga ne sogg te ñaar ñu meroo ba kenn ka xas faatu ka ca des am na problème ñaar ñu meroo ba kenn ka faatu te jubawuñu ka faatu am na problème ki fi des am na problème ndax isal taxal muslimaani bi sayfayhima fal qaatilu fi naari wal maqtulu fi naar yontu ne bu ñaar meroo ku ne gàddu si jaasi di gajjante ba kenn ka dee ki dee sawara ki reye sawara sahaaba yi ne ko waaw ñun xam nañ ki rey sax mu dem sawara ba waaye ki ñu rey moom lu muy tu sawara mu ne lu mu bëggoon intention rey la moom kon nag affaire yi koor daal daa ñëwoon pour dimbalañ ci loolu raxasal nu suñu xol yi fóotal nu suñu xalaat yi fóotal nu suñu yëpp koor fóotal nu ko defee suñ ci génnee mel ni seen yëre yu weex yi yal na ko yàlla defal te xaw ku ci ne bu wooree ba noppi nag koorug déwén bu koy fekkee liste ba kenn gisu ko di jërëjëf laaj ba am salaam. jërëjëf oustaz jërëjëf téléspectateurs yi doon ànd ak Ali Imran xam naa jox la rek nga tàggatoo incha allah ak téléspectateurs yi. waaw tàggatoo bi ni mooy jaajëfal la ci émission yi tontu ba taaxel ñu ànd ak yow jaajëfal équipe bi nga xam ne ñoom la soxna Fat Diallo yebal ba yàlla ñaan leen bàkkeeg tawfiix jaajëfal ñoom alaaj ñaag ñi nga xam ne ñoo doon sécuriser julli gi ak ñoom seen ak di ko coordonné ñaan barke ci réew bi ak ci dëkk bi jaajëfal suñu dëkkandoo yi nga xam ne ku lim juum waaye ñoom ñoo toog nii ak man ñoo bokk liggéey bi fi nekk guddeeg bëccëg su ma dul ñëw ñoom kenn laay woo rek ne ko du ma ñëw tey ñu indi ilimaan teg waaw keroog ba ñu tàmbalee di ruuj fii ba fii nu toog ñoom ñii ñoo ko bokk ànd maa ngi leen di ñaanal barkeeg tawfiix sutura ak teraanga yal na yàlla boole sàmm asa billahi tawfiix yal na yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf oustaz jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen doon bàyyi xel Ali Imran TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci jotaay bu am solo bi nga xam ne àndoon nañ ko oustaz Alioune Sall fii ci Daaru Cubb ñi ngi balu àq ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi seetaan Ali Imran TV moo xam ñu ne ci biir réew mi ak ci nekk bitim réew ñëpp képp koon daal yaa ngi gis sunu kaddu di gis suñu jëmm ñi ngi lay tàllal sunu loxo di la balu àq waaye di la baal àq
ndax du ñàkk def nañ la loo xam ne àq la te yëguñu ko ñu ngi la koy jégalu bu baax a baax ñu it bu fekkee ameel nañ kenn àq ñu ngi koy jégal àq jooju bu baax a baax ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam korite gi yàlla nañ ko feetewaat ay ati at ci barki yonent bi yàlla nañ ci yàlla defal wér-gu-yaram waaye yàlla nañ ci yàlla defal faju aajo lépp loo xam ne ñu ngi ko ci sàkku ak ñu ngi ko ci wut yàlla nañ ko yàlla defal ci barki yonent bi ñi ngi siyaare mag ñi fi nekk ñëpp di ñaan yàlla nañ gën a gudd fan yàlla nañ gën a wér yàlla nañ gën a am tawfeex ànd bi ngeen ànd ak Oustaz Alioune Sall yàlla ngeen ànd ak moom ba ëllëg aljana ci barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam